alhamdulillahil karim zilminan sunu borom mu ràppal ko suuf si lekk ko mu engrais suuf si ba du aajowoo engrais lépp suuf si mu seey foo xool mu soon mboq ñu waaj taw bi ñu dem ba looli boobu nawet bi dugg mu taw boobu wàcc suuf si daal di naat foo xool mu wert ba yàlla di wax naan fansuri ila asir rahmatullahi kayfa yuhyil arda ba'da mawtiha lépp naat nit ñi yëg ne ñu ngi ci nawet génn nañ ci tàngoor wa nawet boobu daal di am mu nekk période ñu dem ba yàgg nawet bi jeex su nawet bi door a jeex ñu am lu ñuy tuddee mooy jaas comme bi tàmbali jamono jii ngelaw loolu war a wowal lépp lu war a wow war a raxas jaww ji rey gunóor yi war a dee yépp rey boobu mu leen di rey mu nekkaat luy dundal suuf si li desoon ci gàncax te ñurut war a daal di ñor xomm bu jeexee tamit sedd bi ñëwaat nii mooy àdduna foo mën a dem ci àdduna léegi loolu nag bu jaww ji yàqoo programme boobu day sensé te suuf si tàngoor yu muy tàng nga xam ne bu toon a weesu 0% yooyu mu dem ba 0,1 0,2 0,3 4 muy yéeg boobu muy yéeg day dem ba yàgg day capturer day maanaam day jël tàngoor woo xam ne dootu ko mën a attan kuus yi yàqu énergie mu ubbi ko tàngoor wi ñëw mu xëy rek niir wi ëmb ndox moo xam ne li ñu di al munxafidul jaw wi mu wàcc falax bi nga xam ne moom la suñu borom defoon cër di ko ci jaww ji muy wàcc di bees ndox mi bu nawet jotee mu mën a am falax boobu day wàcc ndax automatique bee yàqu niir wi duy ndox duy boo xam ne day jékki rek sotti ko fenn foofu daal di indone loolu nag bokkut ak réew mu def li mu war a def ñun bu dee suñu réew yi fii comme ñun liggéey bi war dañ ko du def wala ñu yàqu ko te duñ ko yëg ñu yàqu ko te du tege ci xam-xam noonu dafay tege rek ci bëgg damaa def dara def ko loolu tamit day indi yàqu-yàqu ci suñu réew yi exemple bi ma ciy joxe dëkk yi indoona yëpp muy dëkk yi avancé ci wàllu àdduna da jël fu mel ni Dubaï wala jël fu mel ni Amérique ci yenn capitale yi wala fu mel ni Chine ci yenn dëkk yi nga xam ne avancé nañ liggéey nañu àdduna wala fu mel ni France nga xam ne seen àdduna dox na am nañ économie dox nañ lépp tabax nañ ni ñu war a tabaxee waaye li ëpp ci dëkk yooyu buy indoone dëkk yi indoone du am garab maanaam garab day néew parce que nit ñi foog ñu taxaw ci wàllu garab ndax garab boo gis yii dañuy naan ba bu set téeméeri litre yii naan ñaar téeméeri litre yii juróom fukki litre yemul fenn loo tabax ak loo tëli te përwaarewu garab yooyu sa dëkk taa day yomb exemple bu dee suñu dëkk yi noonu ma wax ko mu gën a leer ne taw bii weesu ci Touba nga xam dafa indoone fépp bari ndox seeta tey fekkonte dëkk bi am na garab yi mu war a am garab gu ne naan téeméeri litre bu dee taa tamit taa bi du yàgg parce que bi mu fi tawee 141 millimètres la taw fii Touba dëkk bi fees del ak ndox nga dem ko tey ngir meew mu taw 180 nangam te indoone wut ndax lan am na suuf am na garab dëkk yu mag yi bu ñu koy tabax dañoo war a bàyyi xel suuf bàyyi xel yoon yu ndox yi di jaar bàyyi xel garab parce que garab yooyu dañuy naan ndox moomu ñuy naan même bu dul seen njariñu garab gi tamit day amalaat njariñ suuf si dëkk rek saa boo daggee garab yi loolu mooy problème bu taawee tamit taataay du gaaw a dem parce que amul lu ko naan ndax suuf sama bu man day bàyyi kon garab seetal garab bu nekk boo sampoon fii téeméeri garab bu ne di naan 100 litres par jour lu mu taataa benn fan mu ngiis nga noppalu léeg-léeg sax du taa loolu moo tax pour bu nee ba war a indi solution yi garab mënta ñàkk waxuma meññit mi mu am waaye dundal gi muy dundal jaww ji dundal gi muy dundal période yooyu bañ a sensé moo tax mu am solo loolu danañ ci ñëw ci kanam changement climatique yooyu bokk na ci saxaar yi dem ci jaww ji comme oto yi gasoil yi yëpp ñëpp xam nañ ne gasoil mënut a ñàkk ci oto mais nag
essence a ko gën essence am na leneen lu ko gën ndax jëfandikoo courant bi baax na mais courant saret bee ko gën jant bi tamit li muy sànni ci énergie buñ ko jëfandikoo wut da koy tasaare ci jaww ji suuf si bu jëlee li mu mën a jël lépp dégager li ci des suuf soosu bu kuus bi yàqoo dootu dégager mu nekk beneen problème boo xam ne adduna bépp ci lañ toll te solution amu ci. xoolal ren inondation yi am ci wama suñ dëkk yi wala suñ réew yi dëkk yu mag yëpp gis ngeen ko amuñ ci benn pexe loo yor alal ak lépp a ci am te li nga tabaxoon mën na ko yàq ci benn bis bu jaww ji yàqoo suuf yi dañuy mën nañu yëngu ci waxtu woo xam ne waruñoo yëngu wala volcan yi di tàkk ci jamono wax waruñoo tàkk bokk na ci tamit ci yàqu-yàqu boobu nit ñi def guerre yi di am parce que balu fetal bi nga taal dafa am posen boobu day des ci jaww ji seetal nga taal bomb seetal nga ñëw bombardé fenn poudre boobu yëpp posen boobu yëpp acide boobu yëpp virus yooyu yëpp jëm ci jaww ji wa xayra jiraanin bi haqqi